di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ak mboolem njabootu Serigne Touba gi di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñi ngi ci jataay bi ku ci nekk ci turam ak ci santam ku ci nekk ñu koy jox wàccuwaay bi ko suñu borom jox subhanahu wa taala di jégalu bu baax ci xat-xati jamono ji ak yitte yu bari yi ak toogaay bu yàgg bi ñu ngi koy maslaw bu baax suñu kilifa yi nga xam ne egsi nañ fi ndax yitte yi bari na ci ñoom lool ndax ñëpp a leen soxlaandoo mu mel na liñ dagg ci ay yitte te temps jox ñu ko ci ñun ñi ko jëme ñëpp xam nañ ne du suñu jëmmi Sëñ Tuubaa rek a tax nekk giñ ne ci li ñu gëm te mën a waat ne yëkkati suñ loxo ne liggéey bu Sëñ Tuubaa gërëm la moo waral ñoom ñëpp seen teewaay ci jataay bi ñu leen di sant di ñaan sunu borom mu yàggal leen fi te wéral leen te àggale seen yéene ci barkeb Sëñ Tuubaa ñuy yëkkati suñu kàddu di sant mbooleem ñi nga xam ne ànd nañ ak daayira xidmatul xaddim liggéey bi te yàgg koo ànd ak ñoom ca ndoorte la ba tey fukki at ak ñeent ba tey ñooñu dikk di teewee sab liggéey da ngay gëm ne la nga nekkoon ba tey yaa ngi ca waaye yaa ngi ci aw yoon ñu jiital ci cant googu sëriñ Cheikh Baara Abdoul Ahad mi nga xam ne moo fi teewal sëriñ Moustapha moom Cheikh Sidiyal Muxtaar moom sëriñ Baara moom Cheikhul Xadim xaadimu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam seenub teewaay ci jataay bi ci liggéey bi di loo xam ne waa liggéey bi ñëpp ñoo maase di ci sant suñ borom te di ko rafetlu ndax mën nañoo wax ne ñoom lañ moomale bis bi ngir delloo ko njukkal jëmmi Cheikh Sidiyal Muxtaar mi nga xam ne liggéey bi ci roxoom la jaaree ba fii mu toll tey moom nag li muy dikk ay doomam la àndal ñu def délégation bu takkuta am solo ndax ñi dikk rek ngay xool gis ne yitteel nañ jëmmi li leen yëkkati ñu jiital ci ñooñi sëriñ Mouhamadou Mbakke ibnu sëriñ Cheikh Baara Abdoul Ahad ak sëriñ Abdoul Ahad Mbakke ibnu sëriñ Cheikh Baara Abdoul Ahad ak sëriñ Moustapha Mbakke ibnu sëriñ Ahmadou Lahad Mbakke ak sëriñ Cheikh Ndiaye ak sëriñ Cheikh Baara Abdoul Ahad Mbakke ibnu sëriñ Moustapha Matiley ak sëriñ Maam Xaadim Mbakke ibnu Cheikh Baara Lahad Mbakke ak sëriñ Xaadim Diop bindu soxna May ibnu sëriñ Cheikh Sidiyal Muxtaar ñooy délégation bi bàyyi ko guy mbind dikk teew ci liggéey bi ci turu sëriñ Moustapha Mbakke mi nga xam ne mooy xalifab Cheikh Sidiyal Muxtaar di xalifab sëriñ Baara tey ci kaw suuf yàlla na ko fi yàlla yàggal te wéral ko ba képp ku mas a toog toogaayu sëñ Baara mu sut ko aw fan ci ak wér ci ak man ci ak tal ci barkeb Sëñ Tuubaa ñuy santit mbokk yi nga xam ne ñoo ànd liggéey bi muy waa Ahibba il Xadim ñu safoo liggéey bi ndax bañ dikkee ba léegi ñu ngi toog ci jataay bi di ànd ak ñun jëmmi liggéey bi ñi leen fi teewal di sëriñ Baye Sëriñ Diop Muxtaar ak sëriñ Moustapha Kamal ak sëriñ Abdoul Ahad Ndiaye ak sëriñ Modou Ndiaye Baraan ak sëriñ Alhaaji Fàllu Wilaya ñooñu ñi nga xam ne ñoo fi teewal waa daairatu Ahibba il Xadim délégation bi ci topp dikk teew ci jotaay bi di ñoo xam ne di koo xam ne sax mën nañoo wax ak ñi mu àndal ci liggéey bi benn taxawaay la ci am te Sëñ Tuubaa rek tax muy sëriñ Fallu Mbàkke ibnu sëriñ Sidi moom Cheikh Abdoul Ahad mboolem kuy dikk ca liggéey ba ràññee nga jëfam ci biir liggéey bi ci guddi aljuma bu nekk waaye yëmu ca bi mu yegee lii dafa daggaat ay yitteem dikk ànd ak nun jëmmi liggéey bi mooy bi muy dikk mi ngi ànd ak sëriñ Mouhamadou Mbakke moom sëriñ Cheikh Faati Xari moom sëriñ Modou Faati Xari ak sëriñ Fadilu Jéey ak sëriñ Maam Cheikh Fall Faati Kan ak Maam Cheikh Fall ibnu sëriñ Moustapha Faati Kan ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoo ànd ak sëriñ
Fadilu Mbacke moom sëriñ Sidi moom sëriñ Abdoul Ahad ñuy santit bu baax sunu sëriñ di kenn ci jëmmi liggéey bi ci ab taxawaayam ak ku gittewoom di ko ñu xàmmee di ko ñu ràññee nga xam ne ci loo ko séen muy dem wala muy dox wala mu toog wala nga dégg ko wala nga gis ko ci image da nga mën a waat ne sëñ Tuubaa rekk la ndax boo xoolee sëñ Tuubaa ngay gis boo ko dégloo sëñ Tuubaa ngay dégg muy sëriñ Saalihu Mbacke xasida moom sëriñ Fadilu Mbacke moom sëriñ Chouaib moom Cheikhul Khadim Khadimu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi muy dëkk mi nga ànd ak sëriñ Basiru Mbacke moom soxna Faati Xari moom soxna maam Xari Mbacke moom sëriñ Chouaïbou moom Cheikhul Khadim Khadimu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñuy sant bu baax ci taxawaay bi di santit sunu ay sëriñ sunu ay kilifa sunu ay njiit di ñu jiitu ci yoon wi xàllal ñu ko ba tax ñu ñeme tey ci seenu taxawaay ak seen yitte ak seenu bëgg ci jumaay sëriñ Tuubaa ji Khadimu Rasulullah di waa daairatu muxaddamatul xidma ci njiital sëriñ Afiya Mbacke ñi dikk teewal leen fi sëriñ Abdoul Ahad Bousso Thierno la ak sëriñ Abdoul Ahad Bousso Ma Asta ñu ngi leen di yóbbante sunu cant ci kilifa ga ak mboolem ñi ngeen seqal liggéey bi ñuy sant bu baax ci taxawaay bi ndax ba xidma dee xidma ba tey ñii ngeen ko àndee ak noonu ndax mboolem ñi ne ci xidma amuñu sikki sàkka ci mboolem bagage yi daan am ci jumaa ji ci ak njëlbeen ci biir jumaa ji la daan nekk te loola yéen la woon saa yun masaan dikk doonte min wi la dañuy yebal ki war a ubbi jumaa ji mu dikki ubbi jumaa ji ñu door a génne bagage yi nii liggéeyale loolu ku la yéene wut ab liggéey yeetalu la calam ne bëggul li nga bëgg du ko def ak yow kon noo ngi sant bu baax di ñaan sunu borom mu dolli leen taxawu te sëñ Tuubaa nangu liggéey bi te gërëm ko ci barkeb xasida yi di santit bu baax mbooleem kuréel yi nga xam ne teew nañ ci liggéey bi ndax Tuubaa dëkkub sëñ Tuubaa la te sëñ Tuubaa dafa wax ne mooy dëkk bi gënal suñu borom subhaanahu wa taala ci mbooleem dëkk yi di pàkk yi waccaanhu yaa rabbi ahaba maskani fii ardina laka walil maahisani ngëneel yi mu lamboo bari lool waaye ñu mën cee cité yenn yu ñuy tudd te benn bu fi nekkoon ci barab itte jii ñuy def mu jar ko muy barabu sëñ Tuubaa bii ci biir jumaa ji mënoon na fee ne te barabu sëñ Tuubaa bi du fi ne kon day mel ne mbooleem kuréel boo xam ne teewoon na fi ci barab bi ànd ak ñun dem mi liggéey bi nun ñi nga xam ne ñoo leen yëkkati ñu dikk nu xam ne kat du suñuy jëmm waaye sëñ Tuubaa rek la ñuy xool ci li ñuy def moo leen yëkkati waaye du suñu jëmm moo leen yëkkati mbooleem couleur yooyu yëpp nag buñ ci tudd ak buñ ci tudd am nañ pas-pasu tuddoon ko waaye xëy na ab jaam ci ak lottam mooy waral lépp lum jëf ak mata di feeñ ca ñu jiital ci kuréel yooyu yooyal ku tedd ki ñi ci teew ci seeni jëmm di sëriñ Seexuna Mbacke ak sëriñ Sam Bousso ak sëriñ Seex Lo ak sëriñ Seex Fadilu Mbacke ak sëriñ Khalil Mbacke ak sëriñ Amdi Moustapha Mbacke ak sëriñ Abdoul Ahad Mbacke ak sëriñ Fadilu Diaw mi nga xam ne ci liggéey bii la bokk waaye moo ànd ak ñoom ci jëmmi liggéey bi nuy santit bu baax kilifa goo xam ne ñëpp ràññee nañ ko ci safoo liggéey bi muy sëriñ Fallou Mbacke moom sëriñ Mourtada Mbacke dikk na teew ci jataay bi ànd ak ñun jëmmi liggéey bi sëriñ Moustapha Mbacke it moom sëriñ Abdoul Ahad Mbacke moom Cheikhul Khadim Khadimu Rasulullah yable na fi doomam di sëriñ Modou Mbacke ak sëriñ Abdoul Khadir Mbacke ibnu sëriñ Moustapha Abdoul Ahad mu mel ne loolu mooy kàddu yi waroon a jàlle ci sunu jëmm lépp lu ci dëng noo ngi koy jéggalu lépp lu ci jub noo ngi koy sant sunu borom subhanahu wa taala wa axiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu